jërë ngeen jëf mbokki Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye bu jeexee jenn Lamp Production tëj na dëkk bi Mame Cheikh kenn du moom waaye mbokki nag bésu la 15 juin Lamp moo wootee mbokki nag combat bu rëy taxaw na combat bu deewaar ñaari xale ñoo koy bëri mbokk yi xam ngeen bombal ndaanaan bi waaye ak kan ñu ne Ada Fass Junior bu yëmbal laa ilaaha illallah waaye Ada Fass ak bombal waaye bombal nee na ma Badou Mbaye xale yi maay seen roi des arènes waaye ndax loolu bombal daf koy confirmer ci bésu la 15 juin waaye Ada Fass ne ma Badou Mbaye man duma booyu kenn man duma xalewu kenn mbokk yi la 15 mën nañ ci xaar lu rëy ci combat Jinne bu ndaw ak Fils de BM ndaw combat bu neex ndaw combat bu rëy ak Mame Cheikh Lamp Production bésub xale la bombal Ada Fass taxaw na laa ilaha illallah ani waa Grand Médine ani waa yëmbal gars yi mën nañ ci xaar lu rëy ci combat bi ñaari xale lañu ñaari ndaanaan lañu waaye bombal nee na mooy roi des arènes xale yi de waaye Ada Fass ne ko man kenn du suma roi man duma booyu kenn moo tax la 15 juin mën nañ ci xaar lu rëy mën nañ ci xaar lu doy waar ci diggante bombal ak Ada Fass Junior